buntu bi te nga wax papa tey mu neex de man nag sama xol sax daa commencé set yow ginnaaw métier mu la dugal nga def ak njaaxum bañ tere la dama la yóbbu ci ba Cheikh mii di jël gone yi di leen yóbbu ca football kat ya bu ko defee ca fële réewum togal nga football ji sama doom ji tekki na waa nañ dem maa ngi jéggalu de suñ bi maa ngi jéggalu baax a baax ci tardement yi de waaw ki man kii laal doon wax mi ngi nii sama doom la football dong la bëgg loo ma ci mën a dimbalee nag ba mu dem ca réewi tugal ya bu ko defee nga dimbale ma Espagne déedéet tugal laa wax tugal Espagne mooy tugal léegi te waaw te footballeur nga footballeur bu mag a mag kon bi kay fi noonu boo yëpp a fa xam waaw ko ci jàpp mu dee léegi première question ma leen njëkk a laaj moom bii moom soo ko réussir dama la yóbbu direct ban poste ngay football loolu du problème man bu dee koñ bi si biir côté biir ko bàyyi may bi rek laay taxawee rek def li may def côté biir ko bàyyi may bi moom dama fi dugal ay 40 bi père man nag sama centre moom ay latéraux la am ak central ay ñuy football si mais bi ko bàyyi may moom xam ko moom élève mooy football xam naa rek man mënoo koo lijjantil bitigu bàyyi may foofu fexe jàpp si la neen danga amul man ñoom toole nga bay comme que man moom toole moom papa mënu ma papa da nga bay nag leen ma toole déema ko gënal bi yàlla ko gën a xoolal leneen loo ma defal man kay ba nga dut bay yàlla naa de yow yaay bay ba ku la seen di bay ak sa dàll yu diis yi papa waa kër gi ñoo gën a soxor ci àdduna wóor na yàlla waa kër gi nii bi léegi papa dañoo soxor dañ pëgg buntu kër gi daaw yéeleen ñun ñëpp bi dañ naan day jéem a ses di nelaw dañ pëgg buntu kër gi daaw man de loolu yaa am ci dugal ak tooñ yow su ma fëggee après yow man de moom fëggub doole laa koy fëgg moom OML. Okay. People who are older have more capacity. waaw papa nag noo ma indee si tool yi pare nag bëgg ñu taxaw di xoolante nag ñibbi fii la ñuy xoolante yow maanaam maa la bàyyi kër ngay taal sama mbom mi boobu su ma ko bëggoon a taal guddi laa koy taal te am na lu ma amal wax nee na sa papa bu nekkee gaaraas day nelaw rek te yooyu war nga xaa bàyyi déglu ma yow kan ngay wax Omar moom ko nee na sa papa bu nekkee gaaraas day nelaw rek Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. yow de man kaw ma yaama yëpp kaw ma Omar ma yëpp day nelaw Omar waxuma loolu de sa papa bu nekkee gaaraas day nelaw papa wuy ma xam nga lan laa la bëgg xamal yow jàppoon naa ne bi ma la yóbboo ci arab ba nga jàng ji boo ñëwee di nga yaru tuuti fi nga ñëwoon keroog di ma waxi arab mu tey nga ñëw fii yow may xam nga lan laa wax génnal tool génnal ndeyi tool yi laa la wax loolu ñu xul ma si génnal ndeyi tool yi génnal ndeyi mbooy gi kay ngay wax génnal ndeyi mbooy gi